السلام عليكم. ماجي واحد نك سالن بري نار جناري نين كول سمياي همنا نما غير فيديو سالن بري نين كول كو اللي ما جستي منو ما كو نوبي من ايرا لايلي سوبا بي ليجي منو ما سانغو بما واتي بي ليجي ماغي توك سوما بوغي سمي كو سانغو سوما يارام بي داو سوما كابيت بي سوما لالي سا سوما يارام بي داو سوما ريدو بي سوما لالي سوما يارام بي داو لما جس مان سوما يارام بي از فيري سنسيتيف دوندا ناكي ادينا بي ليجي ماغي دورا جس لما جس تاي ديكنا مال تو بريزين ديكنا جنجان بري بريزين ديكنا جو سوان man ma prisoner ñu daan tok di waxtaan may visite sen neki suma mak nek force in command time jawara prisoner bi bi gambia prisoner mustamel ni mustaqilime ni man li ma gis tay dafa dama ewu ci yalla yaaya jame ya ne yaaya jame yow history bi nga def dafa garaw de yow yaaya jame history bi nga def sa history la sa history lenen la yaay jëme yaa néeg yaa soxor yaa bon yaa iñaan yaay jëme yaa am xol bu bon yow xoli conquérir nga amee yaaya jëme yow xoli ngaana nga amee yaa soxor yaa néeg moo ta di nga yaaga nekka ci biti fi mu nekka du refeji nga gambien bu judoo gambia nga daaxa ko ci dëkka bi mu nekka refeji lii nga fi def daaxa amadou skedel diane ancien gambien citizen nga diport ko mu ñëw amerika léegi fu mu nekk amadou skadel diane ñibi na gambia diport la nga dem guiné yow fu mu nekk yow yaa nekk refugi bi man bañ ma waxee loolu man dama tiit yaay jëme yaa soxor ku nekk nga téye fii nga fi téye jigéen ñi def leen si prisoner bi ndeke prisoner bi woo cay ndeysaan ndeke suñ nit ñi ni lañ doon dunda man bi maa dikk mayaltu prison damaa waake school suma mag di ma ut may wóor si biir prison bi di yóndu seen nekki sen neeg yaa ngi setoon weekend dañoo génn 14 lire yi wóor si gaari ni prisoner yaa ngi set doo si gis benn prisoner bu xeeñ sen neeg yaa ngi set montu moon sen family visite leen ñu ñëw am na si ñoo xam ne dañ daa ñëw jaar suma néegi mag man damaa teg toogu ci biir maaltu bi foofu ci diggi état bi maa jabari police yi ñu toog fa gars yi suñ demee si gaari ni ñëw taxaw di waxtaan a man maay woon sen xarit suñ ñëwee ma naan leen yéen xanaa soo leen génnee di ngeen am jom doo leen ñëwati ñu naan ma duñ sa morom maay nekka di ree ñu naan ma sista ma naan leen brooda man dama éemu ci yàlla ci prison bi ba ma ko gisee tey man musuma xam ne gambia li lañ doon daj yaaya jëme jërëjëf yàlla suñ borom bi bala ñu yàlla yóbbulee yow da nga doon rey nit ba pare yow nit ñi nga jëloon ne da nga leen tëj da nga leen ares ana nit ñi yow ñëpp nga rey yow koo téyee tey bu eewoo tej nga ko yanku baba ji director of NIA yow ñu ngi la bàyyi si dëkk bi ngay jaabante suñ pare dañ laa téye parce que yow gambia ñi rey nit ñi yépp yéen IPRC ñu noonu rey nit ñi dañ leen a téye gouvernement bi dañ leen bàyyi nii rek si biir lii jaama la su suñ dëkk bi ku ne dew doo wax di nga wax lii jaama la prison na mel nii prison bi tilim a tilim a tilim a tilim mel ni fi xati xati sa duñ tëdda foofu amerika xacee muusi sax place ñoo tëdda ak docteur yi ñu am sa man ay daray li aw ma ko docteur yi xacee am sa si amerika bi man aw ma ko tey xaj boo wax ne da nga ko yóbbu gambia teg ko ci prison bi dafaa xaru doomi aadama di nga ko jël yow yaaya jaame nga ne yow julit nga teg nit ñi doomi aadama yi doomi gambien citizen yi nga teg leen si prison bi nga fo ne di nga gerawee wit loolu sa kaso bi nga sampa nag soo paree foofu lañ laa tëj gis nga li ñu doon def rek noonu lañ laa def maa ngi dégg rumours nag xaw ma da nga bëgg a ñib si gambia xaw ma da nga door di coono fi nga nekka gis nga fi nga dem noonu muy gine bu la nexee nga jëna fa baameel gis nga gambia boobu boo fa ñëwee dañ la indi dugal la sa restaurant bi xaw ma sa hôtel bi kaso bi nga defar xaw ma sa 5-star hôtel bi foofu lañ laa dugal tëj la life yow yaa sa jabara sa doom wat eba ko mun a nekka yow yaa faa dugga yaa ko sampa pour yow sampuloo ko pour kenn comme que bëggu loo dem ICC yow nga ñëw sa kaso bi ñu tëj la fa man musumaa gis ku néegee ni yaayaa jaame ba pare yéen IPRC amu leen jom yéen seen jabar yi toog si prisoner yi toog si lifi ni
li fini nakal tulati barak si di huro di eh nan war ñoo sol ti sa di collusion bi who the hell are you guys to say that yeen xam ngeen sen bopa yeen yeen police bo ci gis mu ngi wo kon ni geja demari police bo ci gis boray samba nga rot lekulen nanu len dundulen te ngeen def jaama ngeen am jaama ci dekk bi yeen dañ joxe democracy dañ ko def gambia joxe freedom ngeen fonda yeen da ngeen doxé sen démocratie fim nek nak government bi ñu ngeen liggéey ñu ngeen ñew ndanka ndanka may fati mom uruna ko immigration ma sha Allah yeen na la yaral fal ciat bena bena mu ngeen visite mu ngeen ciek tok leen fofu di dof def lu di ut ko leen hulo yar so leen demul ngeen ut ruy bo leen nan so leen demul ut muru bo leen ponce ngeen am yaram ngeen tok fofu di hulo nan ken warta sol tisati who the hell are you guys to say that yeen xam ngeen sen bopa yeen xam ngeen sen bopa yeen dépense bu doy sa munu len ko am lekou len nanu len yeen arina munta jeex be yaaya jaame ñew gambia arina munta am be yaaya jaame ñew gambia yaaya jaame du arina munta yaaga be yaaya jaame nekati sen president ray kat nit bi dem na bi ewo ngeen dem lem sen jeni tok ligenti bo leena jaay glace jaay bo leena jaay ice te noppal ni ñimay nit ñi jaama yeen nak di ngeen ma taxé nit ci gambia yeen momu nonu di fulori e fokh ne yeen sen yaay sen papa ñom ñoo gëna nekk gambian citizen yeen yeena ma taaji bop ñip ci gambia ta lolu dina am yeen nak ma bëgga nak merlo yeen nak ma bëgga merlo na da ngeena ew rek gis ma pass ma bagage rek u doy ko kontene jël flight ñew gambia su leen demul ngeen tok te ngeen baye la sun president bi adama baro mu liggey baye leen adama baro amu leen dara lo leen ko wax baye len adama baramu liggey bëggu ñoo xam li mëna lu mënut topato len sen soxla ngeen mandu adama baro liggey gaay nak dañ am fayda ma lolu ma neex ci kulu sun ñu ngeen liggey sen liggey boole wuñ sen dara wax wax ju du len ray ken xamul bopa be geen gi ken xamul gambian bi fu mu feto ken xamul bopa be geen bi ken xamul witis wit fim nekk nak sen affaire mu ma bëgga soof sen affaire ma bëgga soof te sen affaire soof na ma nak man fum nekk bëgga tuma nekk gambian sa fakk ci gambia moma soof sen jiko moma neexut bayen nit ñi ñu liggey bayen government bi ñu liggey government bi mu ta ñoo tay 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 liggey bayen leen ñu liggey ne ne may tan me ngeen jaana nda suñu tide ñu nelaw fi hal am happiness bayen leen nit ñi ken mu ta wax nit ñi luñu wara def arama baro amna right pour me 200 dollars ci yes arama ba tu xone dala sen bi mom moko mom du nga gut office bo xamne dañ ko wara fay su ko nexe mu sol yereem momam yereem gambia government feeguñ ko lo xamne daf ko wara lifin arama ba melum di yaaya jaame yaaya me bu mo ñew ci dekk dafa po amu dara bicycle bu dawal sax amuko dross amuko wala kana toskare mota mu ñew di toxal gambian ci kon ngeen baye arama baro waaw fokk mu solo dafa bëgga bopam fegu ngeen bayiko te yow nak may fati minister of immigration man nga gërem di la sante nak man sa gëna man ay dara li say ma julé ñaanal la immigration bi nak bang ko jëlé si la am nak xel bu dal tay ti dal ni nelaw xamna ne di nga sik yo bo rabi di nga sik yo prisonnier yoyu waaw bobu mom olu na la si fati pat ci am nga caractère torop te woné nga ko te jang nga waaw man xawma la nak way suma ligay fa babu saxo amé won na la ci New York City xawma la nak way nak ko am fayda nga degana sa ay mbir yow mom nekkal ma rek ci immigration bi olu na la ci bu baha baha ba te nga ñuy dem defistal sun kasso yi te arama boro man la ñaan man ay daray li gambian citizen man la ñaan ngir yalla niko jowara daan defé rek independence day nga free nga release ak ñu prisoner yoyu li la wara suli nga balal len ñu dem topato sen soxla prison bi yahuna ñu uti garab so len mën ta release ñom ñep nga jël an order day mang la ko ñaan ngir yalla adama baro prison bi soko mune mayal tu joswan be jangang buré nga release sal ñu all prisoner yi parce que dañ leen tejé ci fenn ñu dem topato sen soxla ut garab te yeen prisoner yi ngeen am jonne nak so len jene
bobu fa ngeen tok nonu bu len fa demati so len romé len sé rakunda sa mal tu bu len ko gesto te xamné fofu du neegi gor du neegi gor neegi jam la du neegi gor ngeen am jom nak ngeen out lo len ligay mal tu ñu tas ko sa ba prison bo xamné ko xamné da nga jagati loi ñu duggal la fa appala tay ñu gëni la wa lo regala ñaan president adama boro yalla la fal la chat nak degon na ne dañ la don paré ñew pour def la nak sidou nonu way kula paré pour fexé la yalla ko yalla delo ci ko juroom ñaari yoon bu yaaya jame ya tok fa le yone fetal pour ñu sut ko adama boro yow yaaya jame yow sabaken dina far ndek adama boro mo ñal loko dara domi polak sosé la borom jimara nga dimbalé ñu ngir yalla yaaya jame xamna ne fum nek supalé ko nga xajjo mata domi adama baro bi nga dimbalé ñu nga bayal ñu adama baro bajjo bu reey bi duma bi lekka nga lekka be sona nak nekati gine di ligalti nit ñi waaw yow cheikhou ndjay yow sa mbagay melni hanga waaw ba nga ñewé la li xapoon way gor gor lu len nak ñu ngi leena ñaanal wa ñu sen gannaaw bye.